Ça va man nu mu demee. may ma ñaari baat rek. ñaari jotaay bi laay wax rek xam nga suma xarit la. jaara kër gi moo tax action la action. kon baax kon la jël. kon du ma ko jóg. Amba Diagne. donc maa nga waaj a defaat waaw sama ñaari gars yi na ngeen gisee discours mbër yi tey. discours yi. waaw les deux grands artistes. discours nañ de. waaw mais am na benn point bu ma bëggoon ñu gën a waxtaanee. waaw yaa ngi mais laaluñu point boobu. waaw mooy jafe-jafe yi xale yi di dund. ak tamit saa yi nii ci mbër yi. waaw gis nga lamb yi fi jàll barki démb. waaw ci côté force de l'ordre yi et cetera ci yenn yàqu-yàqu yi. waaw boo da ngay jàppale xale yi sa jeune lamb. il faut que am lu ñu souligner. amaana xëy na peut-être ñoom chaque jour est-ce que ñoom ñu ngi suivre lamb est-ce que ñu ngi xam actualité lamb la boo jeunesse bi di dund ci lamb yi. waaw mooy surtout mbëri ndaw yi ñu ngi dund jamono ji Ibakan ay jafe-jafe yu métti métti métti. gis nañ force de l'ordre yi nga xamante ne war a yor kaaraange xale yi mais actuellement jamono ji ñooy créer ay violence ci lamb dañu doon xalaat violence ci lamb dañu doon xalaat naan supporters yi ñooy créer li nga xamante ne mooy violence bi ci lamb ji. mais actuellement ñu toll jamono ji violence dafa nekk yi nga xamante ne mooy force de l'ordre yi nga yor kaaraange xale yi jamono ji ñoo indi li nga xamante ne mooy violence bi ci lamb te c'est pas normal mun na fi yàq yeneen lamb parce que mosoo gis ñu yàq combat Ama Sène mosoo gis ñu yàq combat Ama Baldé et cetera Modou Lô Balla Gaye ak yeneen mbëri mag yi mais jamono ji mbëri ndaw yi nga xam ne ñuy préparé def si y a beaucoup de xaalis yi nga xamante seen i combat def ci lu ne bu ñu ñëwee ñu gis ay détails ndaw ñuy yàq seen i combat mais mbëri wane nañu tey seen position ne dañuy jàppale Macky Sall loolu la nga si wax bi yëpp benn la maanaam tey xel gars yi naan xel ñaaw na waaw ñu ngi politique tey ñu ngi politique bu leen Macky Sall bu ñu leen woowee ci palais am lu ñu leen dig waaw yaakaar naa ne déggaat naa ñu naan delluwaat nañu palais bu ñu delluwaatee daa mel ni lii day firndeel ne delluwaat nañu palais ndax ñii ma gis tey dañoo pare pour jàppale Macky Sall mbër yi ma gis muy les tonnerres yi nekk ci làmb ji muy ku ko mel ni Modou Lô Balla Gaye Eumeu Sène Boy Niang Gris Bordeaux Baye Mandione Sa Thiès ñoom ak Lac de Guiers mi nga xam ne dem bokk ci woon mais ñëwaat na pour bokk ci at soq dañoo pare pour jàppale Macky Sall xaw ma nag ruq luñ leen woo jox leen am nga kenn xamul ñu baal ndax ci 8 mois dama ne waaw bu Sénégal bu kenn nax kenn ci 8 mois président Macky Sall dara yàgg na 2012 ba léegi mi ngi toog musul recevoir ba le 23 mësta ba 2023 mësta recevoir lamb tey bu recevoir lamb ne am na ay ponk yoo xam ne nii def na ko littérité mi ngi def ci ay jéego intérêt yi promoteurs yi la mais du intérêt yi jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen ginnaaw ci ginnaaw te ñun Sénégal daa am ñoo xam te ne dañoo nekk suñu ginnaaw mbër yi ba li ñuy bari ay nit ñoo leen di topp dëgg la ay nit ñoo leen di topp démbal yi mais sama xel ñaaw na de sa xel ñaaw na waaw dëgg la sama gars yi bon même bu ñu deful annonce sax ci Ama bés la ñëppay ñëw ndax Ama Baldé lamb moo ko lamb Pikine moo ko lamb mais lamb moo ko lamb te ku ne gis na tam Gris Bordeaux dernière sortie lañ def fii ci arène nationale kon tey jii day doon bés boo xamante ne tey lépp lu ko waaj a xaar si incha allah am na ma dégg ne yaa ngi def demaat tam combat bu mag boo xam ne tey ku ne bëgg na ko mais yaa sori nga ci lool parce que man xam nga dama lay toog. pare loolu ay wax la rek nañ bàyyi noonu. Ibrahima nuyu naa la. Iba siyaar naa la yow da ngay ñëw kër ga ñu toog ñu waxtaan. yow maa ngi non dama lay nuyu rek. waaw fay naa la dama lay nuyu di la ziar. nan nga gisee tey mbëri tey seen waxtaan. wax dëgg yàlla foofu mënu ma ci sori ndax nekkuma fa woon tooguma fa xaw ma lan la ñu waxtaane xaw ma lan lañ fa nas lan lañ fa nocci foofu moom wax dëgg yàlla mënu ma ci wax. waaw tey li ma mën a wax mooy. rendez-vous ce soir. am na mbay guy armé incha allah incha allah. nit ku social. waaw man xam nga ma ci aspect social. mais nit kuy dimbali lay doomu aadama. dëgg la dëgg la. nit koo xam ne
buy jëf ci loxo ndeyjoor loxo càmmoñam du ko yëg yàlla na la sa liggéey def sa barke bàyyi woon man je l'aime bien dama la bëgg parce que damay xam fi nga rampé ca mañ mu nóoré yi la woon mais Fadel dama lay dagg tey mbëri tey dañu wane ne dañuy ànd ak Macky Sall jàppale Macky Sall loolu yow la mooy sa point de vue en tant que chroniqueur bokk ci lamb yow lan nga siy kenn ku ne nag nan bàyyi kenn ku ne mu def choix parce que tam tey am nga droit ànd ak ki la neex am na droit ànd ak ki ma neex te ñoom ay mbër lañ ay nit lañ citoyen lañ kenn ku ne xool nga fa la neex nga faral ceeb bu weex ak ceeb bu xonk yëpp ceeb la mais am nga droit ne bu xonk ba gënal wala bu weex a ba gënal kenn ku ne def si choix loolu moom kenn ku ne nangul nan la ko tey am nga koo faral ma am na ku ma faral ñoom tam am na droit ne kii laa faral loolu simple la dañ ko jàppee noonu rek mon frère tu me suis xaaral ma jël benn journaliste sama gars yi mon frère nuyu naa la tey mbëri dañu wane ne seen position ne dañuy jàppale Macky Sall yow ànd lan mooy si sa xalaat kay xam nga lu Iba Kane waaw yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi gis nga mbëri li ñu def du lu bon ku ci nekk da ngay nekk ak sa nday nekk ak sa baay nekk ak say waajur ku ci nekk am na droit far fa ko neex lii ñuy def nag ku ko sikk ku leen sikk rek da nga dul nit man de duma leen sikk lii ñu def nii ku ci nekk am nga droit ànd ak ka la neex fa la neex man mii am naa kama àndal keneen ak keneen am na ku ma àndal mais nañu bàyyi mbëri mon frère mbëri tey wane nañ seen position journaliste jàmbaar wuy Abou mbëri tey wane nañ seen position ne Macky Sall la ñuy àndal te ténor de la lutte waaw père loolu dañ koy rafetlu rek parce que tey quoi qu'on puisse dire ñu ngi si làmb lañ nekk tey làmb moo tax tey ñu xam ni te mbëri comme ni ñu ko waxee rek ñoom bu ñuy liggéey dañuy liggéey pour seen rek yi ñëw ëllëg relève bi la ñuy sàmm quoi parce que ñoom li ñu doon def si làmb def nañ ko te ñoom ku nekk si ñoom rek mën nga teral sa bopp parce que yàlla dénk na la li nga xamante ni moo ngi si mën dund ba keroog ngay dee kon donc tey far ku nekk am nga droit faral ku la neex ndax yanante bu ko yàlla suñu borom yabalee dafa am ñu ko bëgg am ñu ànd ak moom am ñu àndul ak moom kon donc comme loolu mooy ñëw ba tey jii si li nga xamante ni mooy kujje politique yi comme ni ko gars yi waxee sànq Abdou Diouf jaar na fi am ñu ko ànduloon am ñu bañoon Abdoulaye Wade jaar na fi am ñu ko ànduloon am ñu bañoon tey Macky Sall day ñëw am ñu ànd ak moom am ñu ko bañ Ousmane Sonko aussi demee bu fi ñëwee day am ñu ànd ak moom am ñu bañ nañu xam ne lii politique la rek jarul xuloo jarul ŋaayoo jarul saagante mais nit ku nekk am nga droit ànd ci la neex père mais li ñu mëri def tey dama ko rafetlu vraiment parce que wane nañ seen engagement rawatina affaire yi nga xamante ni wala rawatina li nga xamante ni président de la république dig na leen ko pour njabootu làmb te yaakaar naa nit ku nekk da ngay xool tamit li nga xamante ni mooy seen intérêt commun bi ça veut dire que ñoom mbëri bu ñu fi jógee tey seen rakk yi ñëw daañu am si très bonne condition yi nga xamante ni dañ koy dund loolu kese la mais nañ bàyyi saaga yi te xam ne ñun ñëpp dañu am ndey ak bàyyi saaga daal rafetu si dara nag maa ngi ñaanal ñëpp jàmm Ousmane Sonko ak Macky Sall yàlla nañu am jàmm ku fi toog yàlla nekk sagu réew mi ku fi toog yàlla nekk ndamu réew mi si bàq seen naam xam jaajëf